asalaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo mbaari kàlla président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndaje bi amoon fii ci Nouakchott réewi Afrique gi bokkoon ko la ni nañ gën a taxaw ci njàngum ndawi Afrique yi ndax téeméer boo jël ci Afrique juróom benn fukki 60% ay ndaw lañu bu ñu seetaanee seen njàng bi amuñu xam-xam génn réew mi fu ñu mënti dem ci àdduna dañ leen di jariñoo ñun toskare ñeel ñu ay kàddoom daa daanu ab xibaar ñëw di ñu xamal ne gaalu looco gu bàyyi ko woon Bargny yeboon 170 ndaw gaal go moo réer yàlla na jur jàmm ay waay jile Bassirou Gueye mi jiite OFNAC demoo ne kon gouvernement bu ees bi ñu ngi def déclaration de patrimoine lu ci ëpp bokk Ilimani jëwriñ ji Ousmane Sonko moom dalal na ku ñuy wax Amadou Hott ministre la woon ca jamonoy président Macky Sall daa bëgg a jiite BAD Banque africaine de développement moom Amadou Hott nag dafa bëgg Sénégal jàppale ko ngir candidature am jàll Ousmane Sonko dalal na ko waxtaan nañ wallaay ñu ne kon njortu rafet na ci Sangomar fii suñu pétrole bi feeñ ndax liñ ci doon séntu ci ñeenti weer yi liñ ci am ëpp na lool suñu njort daanaka ci ñeenti weer lu war a tolloog 16 millions de barils de pétrole wallaay ndeysaan liggéeykat yi nekk ca Radisson Diamniadio turkiyen yi sonal nañ leen de dàq yeeg xoqatal yeeg menaces yi te amuñ fenn fuñ ko jooyee dañ leen taxaw waay riz indien bi ñu ne boo sàgganut mën naa yokk déet bu mu ci dal nan ñu dimbali néew di doole ñun moom la ñuy jëfandikoo diggante Boy Niang ak rëg-rëg combat ba annulé nañ ko rëg-rëg pare na waaye Boy Niang nee na moom daa feebar waaw Dame Mbodj 5 millions la laaj fédération ngir yàq-yàq yi nga xam ne moom moo am ci stade ba te équipe Algérie bi doon football ak jaraaf def ko fa Pape Thiaw rek la ñuy déglu ngir bu bëggee doxal ñu bàyyi ko mu doxal tey le 11 décembre anniversaire u président Macky Sall da ngeen koy joyeux Bambey benn waay la yaayam AVC au lieu que mu dimbale nday ja waa ji daal day jàpp yaay ji di ko sàkku di sëy ak moom kii moo bon